ngeen di sant sëñ Saaliw nag boole ci Cheikh Ibra muy beneen dimension. ndax xam ngeen ni lu waaye di wut te nuru lu Cheikh Ibra wala nga tudd ko ca boo jëmee sëñ Tuubaa doo sooy. kon loolu tamit lu mat a waxtaane la. da gis nga yar ak i teggin fa la góor di yéege ca boromam, fa la nit di yëkkati ko tamit ci moromam. diw dafa nàngam waaye ku yaru la mën naa may nit lu ne. diw moom de baax na waaye ku réew la, ñaar yu mun ñu ànd xam nga loolu mën naa xañ nit lu ne. moo tax nag sëñ bi mu ñu bindalee ba noppi ñu war koo jàng, war di ko teewlu, war koo dund, yor melow Cheikh Ibra Fall tamit da ciy baax. melow Cheikh Ibra Fall da ciy baax ndax lii waaj ngeen ko at, ndax bu subaa rek ngeen tàmbali waaj at déwén te yàlla nañ ko fekkee. bis bu toll nii du ngeen koo waaj def ci li ngeen ci def ba tey ñëw te mënu leen ni suñ demee lii lañ fa jëlee lii lañ fa waxtaan lii lañ ci dolli ko, boobaa day metti. yàlla nag ni muy defee ay mbiram dafa sew. li tax Cheikh Ibra Fall ji am ci solo laa leen di wax. booy ñaan sunu borom ne ko dama bëgg yàlla nga may oto buy ñëw nu muy def fu muy jógee oto bi du wàcc asamaan si rek de. waaw bu dee oto bi day jar 20 millions ndax yàlla bu la yàlla joxee 20 millions est-ce que la nga ko ñaan amul? ku ñaan yàlla am kër ndax suñu borom moo mas ngaa gis benn plan boo xam ne yàlla ko rëdd? yim moom sax rëddul plan yi. jàkka ci lislaam amul melo. mbaar moo xam ne bu tawee du senn, même bu dee senn sax amul melo de. ñii lañ ko war jàkka lii ak li lañ fa war def mu doon jàkka mat amul. yow ko yaa xool fu la yàlla toll nga xool yow foo toll yàlla nga jëfe noona. waaye tabax ba ñuy jullee ba gën a kawe ak mbaarum sàkket ma benn lañ ci moom wa anal masaajida la wax rek lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi, moom loolu rek la wax. kon sew-sewa ngoog. kon booy wut bu Sëñ Tuubaa bindee ne nañ koy jàng, Sëñ Ibra wax na la boo ko jàng ni nga war a mel. bu la ko waxuti wan na la ko ndax xam na ni toog ci sa biirub néeg toogee faax xam nga ni loolu ki ne biirub néegam sax loolu wër ko. daa am noo war a mel pour teewal gi doog a ñëw te soo ko defee te teewluwoo sëñ bi dimbaluñu moom ni mën nañ ko def sax duñ teewlu. tawasilu aqlaami ilallaahi bilaa xalwati mooy ju du wéet xalwa mooy wéet. sama xalima day àggale jaam bi ci yàlla. waaw te jurul muy wéet. kooku xanaa yombal na kooku bëgg na ñëpp jariñu. kon lu ñu des rek ci ñu na Cheikh Ibra Fall dañuy woon xasida gu Sëriñ Bamba bind laata ma koy way am na ci sama dënd bi ñeent fukki fan. waxuma waxi daanu kat de
nee na xasida gum doon la wax gum bind laata mu koy way gum way laata mu koy bind am na ci dënn bi ñeent fukki fan moom da amoon dënn bu ko daa daane loolu ñëpp xam nañ ko am na ci njabootam gi sax ñoo ko doon ci moom waaye ñeewaa na nga ne ci ba war caa am benn mustawa te dajewoo ak moom aja laaj naa leen ratax naa leen paxtab yàlla yéen tuskat yi bariwu ci de man sama mag sëñ Saaliw la yaroo ñoo bokk ndey ak baay Seex Ibra ñii xam nañ ko bari na ñoo ko xam ci mbooloo mi daa tëdd ba guddi mu gént sëriñ Saaliw ak Seex Ibra mu xëy ñëw sëñ Saaliw te ko net ñu ko biig dama laa gént ak sama maam Seex Ibra nee na sëñ Saaliw bis boobu ab jël la yendoo nee na lu fa ñëw rek man la ko jox ba saa ko marakis la mujjee jox ah Seex Faal nga ne sama baay seera xàmmee na ma wallaay la xasib loolu nag moo la xam ne kon ko du kenn mënu ko xam ndax fa nga xalaat ba rëdd de fii la boo rëddee ba noppee da nga jeg boo téene rek gis ko kooku mënta ne ci aw rëdd boo foo koy takkee te yàlla moo defee noonu ndax moom it bi mu ñëw yi nga gis yëpp mu teg ko nee daa fekkoon yàqu-yàqu am ca ñëpp di ko ndamoo comme li dal sallallahu alayhi wasallam ba mu dikk lu mu fi fekk arab yi ci luñ nekkoon luñ daa jongante way way rek lañ daa jongante ku dàq way yàlla ne nag léegi dama indi ku xamul dara ku jàngul dara nabiyul ummiyu laay indi ummiyu mooy kojug ndey mooy koo xam na nga juddoo ci sa ndey noonu nga mel noonu nga màggee te loolu bu dee ci gone yi mu dal nii lu ñuy wax diw daa lan la ñuy wax waaye kii moom yàllaa ko waajal mu ñëw fexe ba moom lépp lu ñuy bind ci àddina moom boo ko tegee du ko xam jàngu ko sax bu koy bind mu ñëw daal di génne alxuraan waaw suñ ko waxee baat sax mu naqari ko yàlla ne ko liñ lay wax mi ngi lay metti de waaye woo ngi leen woo ñuy bañ bu mu la metti ndax malaaka yi sax bu ñu wàccoon lu tax ñu gëm fa laxal laka taarikum ba'da ma yuha ilayka wa da'iqum bihi sadruka waaye xoola lawlaa unsila ilayhi malakun lu tax ñu gëm ma ngoog xul faatu bi suuratin waaw bi suwarin mislihi daa waxoon bi suuratin daa wax bi suwarin ba yàgg mu wax bi suuratin andi leen fukki saar ba yàgg mu leen wenn saar sax wax leen ñu andi ko ñoom ñi mën a way tey buñ tey yam waddu xoo man istata'tum min dunillah ñañu dimbali ko ci lu yàlla nañ leen woowaale ñu jàppale leen in kuntum saadiqin fa in lam tafxalu te walan tafxalu duñ ko def fii ak fan yi ma leen may ba abadan ndax duñ ko def xanaa kon ñoom loolu lañ doon ndamoo gis nga yàlla nu mu def daa ñëw indi ko xamul dara ku jàngul dara mu jël la mu bëgg moo tax yàlla lu mu namm dañ naan diw lu mu namm togganto ko yàlla mooy def moom lu mu namm waaw innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kese moo tax saa yu jëf yi ngeen xam ni cosaan du ko def day xool yi mbirum yàlla mbiram amul logique amul raison moom ni mu ko bëggee rek
Sayyidna Isa alayhi salaam bi mu ñëw nu mu def mas ngeen gis kenn ku fi juddu fii te amoo baay ah dafa jekki-jekki rek ni soxna si inna allaha astafaaki wa tahharaki te wastafaaki ala nisaa'il alamin yàlla tànn la laabal la tànn la nga gën ci jigéen ñi nga jamonoon teel waxul xanaa alamin bi du partout de mën naa gën day yontu saa sallam ah kon xalaa alamin jigéen ñi nga yaa Maryam uxnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin loolu nag kimaan bi yonent bi am munta bind munta liir ba liir histoire mu ne ko zalika loolu ma lay nett li may an bàyyil xëy bi nuuhihi ilayka loolu ci xibaari kumpa la bokk waaye maa la ko wax yu xamal la ko ndax yow wa maa kunta ladayhim de nekk ko fa woon is yaxtasimuun bañ naan ayyuhum yakful Maryama fekk woo ko woon de waaye kiimaan la pour ñu xam ni ki la yónni moo la roof doole moo tax bi Cheikh Rafal di ñëw nag noonu la def sëñ bi bind na wakun isa daxalta fi salaati ka misli shakhsin kaana fil wafaati bind na ko boo ne allahu akbar mag ñi daanañ taxaw di julli picc jong seen kaw waaw li fekk sa gudd naaw ndax dañ jàpp ne ak ëkk la waaye Sénégal ay football tey allahu akbar nga pose télé bi taxaw di julli soo bëggee daalu rafet bu tu jàkka ja ngay dem bu gaa yi duggee nga sàcc jullit ñi jàpp di rayante Muhammad mooy jàpp Moustapha diir ko ni ko téel rey mu daanu ñu ne ay jullit lañ cedde yu ñëw dugg ci réew mi yaatu fi ànd ak tubaab yi kuñ dégg ni am nga mbooloo ñu jëm laa faagaagal ba doon ko jéem a def sunu sëriñ kuñ gis nga yor sa sax ñu nangu ko alxuraan ku ko mokkal ku ne da ngay wut ak xalima gu rek takk ko ci sa ndigg gii taaxuraan joo dem tas ko di ko waye ka kànda nga tëgg ci ay gën ak i kuur géttu nag yaag géttu xar gaag géttu béy ga fu la neex ngay kaa bari julli médicament bi kon yaa ngi koy naan tout le temps te wéroo est-ce que ki dàq naan médicament lañ soxla gi gën a wér Cheikh Ibrahima ñëw indi li gën a wér ni li ngeen doon def lii lépp nga xam na nga koy def juróom-ñaar fukki at ñu xam ne mi ngi ci yow da ngeen ni topp kii rek mu def ko ci yow ci sag ndaw li ngay def juróom-ñaar fukki at mu doog génn ci yow résultat ñu gis la xam ne yow kii ab jullit a gi nii kii da nga ñëw mu wax la ay baat loolu ne ci yow loolu yow naa xam ne soo bu njëkk boo daa tukki doo gàddu sa saak sañ daam doo ci def ab ampoule doo ci def ab machine calcul doo ci def ab rajo loolu lépp doo ko def sa portable léegi gàddu ko di dem boo soxla portable lampe bi da ngay taal portable bi boo soxla diggu rajo am na leen lu ci ne sax lu néewtoon ci bu njëkk ndax da ngay gisaale waa Amérique ak fu ne loolu la ñuy Seex Ibra indil waaye li nga daa yor gàddu sa saak dala ko yombalal rek loolu kese la loolu nag indi gi ko yàlla indi jox ko moom ni ko mu wane ko loolu mooy nattu bi ci moom ndax ñëpp lii lañ xam waaw ñëpp lii rek lañ xam ku ko deful woon da nga am problème jàngkat lañ lay jàm ba àddina tukki sawarang lañ lay tàbbal te fekk yow nee nga suñu borom waaw yoon yi jëm si yow bu ci gën a gaaw mu ne ko ñemeetuma du dul dëgg ak joxe ñam lan mooy aw bàkkam moom mu ñëw roofoo loolu moo tax weeru koor lim ci laaj ñëw ku ma jox ab tànk ma fay la ma defal la weeru koor